أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي نوال الوالي واسرح بها صدور من تعلموا سرحا به لا تعتريهم سلموا واجعل كلامي راسدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا barkeb Sëriñ Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di weeru safar di weeru Sëriñ Tuubaa ñoo ngi ci ziyaare bu baax mboolem murid yi di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem njabootu sëriñ bi yépp ak mboolem taalibe yi ci daraja sëriñ bi. bu ngeen gisee suñ jotaay bii rek xam ne ñi ngi ci wàccaay lu rëy muy suñ bis bu màgg bii di bisu màggal muy 18 safar ñu fas yéene ñëw waxtaan ak yéen nag ci 18 safar di ziar bu baax mboolem waatee astif yi ñi nga xam ne ñoo fi teew ngir sàkku ñu waxtaan ci loolu di ziar bu baax Cheikh Mourtada di ñaan sëriñ bi barkeel ko yëkkati ko boole ko ci gën a kawe ci daraje mbootum xasida yi kon bu ko defee waxtaan wi nga xam ne bëgg nañ koo def muy 18 safar aw weer la ci biir weer yi ndax weer yi fukki weer ak ñaar la ci at mi safar nag da caa bokk safar nag li ci yéeme mooy ca jamonoy arab ya daa bokkoon ci ba tey ji sax lislaam daa bokk ci weer yi nga xam ne dañ koo xaw a woyofal lool nga xam ne buñ daan tàmbali luñ fonk dawuñu ko tàmbali ci weeru safar dawuñu ci fas ab sëy dawuñu ci tàmbali luñ bëgg mu yegg kon yooyu yëpp ci weeru safar. Sëñ Tuubaa nag moom nan la def Sëñ Tuubaa dafa yéeme moom bu dikkee du fekk la nit ña nekk mu dugal ci wàllam déedéet day fekk liñ naan terrain vide fu dara nekkut Sëñ Tuubaa dikk def ca dara nga xam ne da ngay daal di séen xam ne lekkat Sëñ Tuubaa ko fa def. xam nga màggal gi yooyu bu ñu newoon ci biir gàmm yee tax la koy jege ba ëpp ba tax ñu suñu xel di dem ca gàmm ak di dem ca lee loolooy tax bu doon kas rajab mu dikk itam ba tey day am jaxasoo waaye day ñëw ba fi nga xam ne kenn néew fa muy safar moom dara xewu ci fi ne Sëñ Tuubaa dikk tànn ko nag loolu nag dinaa la ko leeral ci misaal. waaye ñu ñëw di ñëw ba at moom a jot Sëñ Tuubaa feeñ daa déclaré moom subhaana man liya tajalla fii safar sanata jay sasin wa xibtu saa safar yàlla ci boppam moo ma feeñu ci weeru safar nee na moo waral sama tukki bii xam nga dëgg la feeñut ci weeru safar ci ni ñu xamee ci saahir waaye liggéey bi ci safar la liggéey bi ñu ñooñal maanaam Sëñ Tuubaa ñëw gi rek nii du problème maanaam liggéey bi ci boppam moom lañ soxla bi mu ñëwee nag tubaab bi am ci moom yoon tubaab bi escalier la boo xam ne Sëñ Tuubaa da cay jaaree ngir liggéey bi rek waaye duñ ca dara Sëñ Tuubaa ci boppam moo jàpp tubaab bi waaye tubaab bi jëpp ko da ko daan bañ nag da daan bañ ku naan bala tubaab bi jàppee bi nga jàppee tubaab bi rek kon day mel ne bi mu tollee foofu nag suñ borom ak sabab yi ci jaar yépp nga xam ne jóge na Mbàkke Kajoor ñëw Daaru Salaam ñëw Touba bi mu ñëwee Touba nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñuwaat ko ginnaaw ba muy wootee yoonu murit ak yaa ci aju yëpp waaye yooyu taxut jug waxtaan wi safar gi nit ñi Sëñ Tuubaa dimbalee ci safar gi loolu lañ bëgg a leeral bi nga xam ne yegsi nañ nag Mbàkke Bari Touba Yonent bi feeñu na ko fi wax ko wax yi loo bëgg te ngaa jël xutbu samaan bii mooy sa garaat jël ko tëbal naa la ndax ñeent fukki at mooy tey nga am ko des na ay weer sax waaye tëbal naa la ko may naa la ko mu ne ko dëgg yàlla soxlawuma ko lii ñii nga àndal daal laa bëgg a bokk lu dul ñii nga àndal rek soxlawuma ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem waxanteeg suñ borom mu jaayante liggéey bi ne ko liggéey bii kat képp koo xam ne tollu nga fii teg naa koy natt yu rëy waaye ba ma ko gaaralee daa daw da ko faa bàyyi yow nag lii ñu wax liimal ko ay nattu yu bari nattu yàlla yëpp la ñu boole ful ko di la ko teg neen bi mu daanee Sëñ Tuubaa ne ko waaw baax na nangu naa
maanaam ruu gi laa attanut maanaam moom laa xamul dara waaye luñ ma teg fii ak jom ji attan na ko. Sëñ Tuubaa nag xoos dugg ci tukki bi nag gis nga tukkeem boobu nga xam ne moom la dugg ci tolloog 18 safar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nga xam ne Sëñ Tuubaa jàmbaar gi moom màggalut dikk bi dem bi lay màggal dem bi 18 safar gi mu demee lay màggal lu mat a xam la. bi muy génn li wax naan sababu xaybati anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akoona saafian li xaw mi wa an akoona xaadiman fi daw mi nga xam ne wax ju rëy la loolu day mel ne koo firi ca majmuatul mubaaraka ba maanaam wa sababu xaybatil mubaarakati anna allaha taala araada fil azali innani akunu safian li jamihi talaamisi xoolal wax ji nee na suñ borom ci boppam moo namm ci azal suñ borom aka namm kon day mel ne tukki bi suñ Tuubaa bi suñ borom aka namm te da ko nëmmeewut fii ci àddina fil azali ci azal mooy avant àddina di am fañ ne woon foofu la ko nammee woon moom la si Musaa Ka wax naan bu dul konoom dem ji wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu kon dem gi moom maanaam lu rëy la ci ñun ndax moo dox suñ diggante ak sawara mii ñuy ragal ak tiit loolu bis bi moo dox suñ diggante ak moom moo tax ko am jom fonk ko gis nga bi Sëñ Tuubaa duggee ci liggéey bi ba dem ci tukki bi am fa diir ba mu fa am jóge fa ñibbisiwaat dem gànnaar jóge fa dem Ceen Jolof jóge fa ñëw njaareem ba xéewal yi tàmbalee ñëw nag ci atum 1921 la sëriñ bi woote bu rëy boobu woote ne kët man nag bis bii nga xam ne moom la suñ borom tegoon nattu yi nga xam ne at mu jot day gën a rëy natt bu ma tegoon daaw yi may tegaat moo koy ëpp fuuf waaye lépp ma koy muñ bis boobu nag laa bëgg bu del seetee képp koo xam ne sa mbég sama mbéga dee ma ci santale yàlla kon bis la boo xam ne suñu texe ñun ci lañ ko am muy bisu màggal gi bisu màggal ci boppam mooy bis boo xam ne ñëpp fi lañu dajee Tuuba waaye na nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ci lañ amee ndam ci la lislaam amee ndam ci la yëkkatikoo ci la yonent bi amee ndam ci la yëkkatikoo bi Sëñ Tuubaa ñëwee nag daal di daaneel iblis moomu nag doon gaañ jeewal la ko daaneele nga xam ne tubaab bi ñëw na fi ngir jaxase réew mi waaye nag Sëñ Tuubaa ne ko dina fi amee mu ne ko du fi amee ba yooyu coow bañ dugal ko fañ koy dugal génnewaat ak indiwaat ko ci réewam noonu rek lañ mujjee moo amul problème nga xam ne daaneel iblis yëkkati lislaam ba faw te ba fi mu ne keneen du ñëwaat ginnaawam nag gis nga ni yonent bi ne ko xaatimul anbiyaay Sëñ Tuubaa moom la nekkee xaatimul ñëpp ndax bu ma nee xaatimu awliyaa yi day mel ne Sëñ Tuubaa dama ko def waliyu xaatimum ñëpp rek kullihim keneen du ñëwaat ci ginnaawam di am lu muy defaraat Sëñ Tuubaa nekkam gii mu fi ne te doo fi jug ba faw desug yàlla gi ni mu fi desee la fi Sëñ Tuubaa di desee li fekk déggoo ñu tàgge yàlla daal borom Tuubaa ngi fi moom te ay mbiram day dox waaw day dox kon nañ xam loolu bu wér a wér xam ne mbirum sëñ bi moom amul lu koy taxawal kon loolu mooy saxal dëgg-dëgg woote bi yàlla gàcceel iblis li mu waxoon yàlla Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko teggi xamal ko ne yow mi lii nga wax du dëgg tey du dëgg ëllëg te loolu Sëñ Tuubaa waxtu wu nekk mi ngi gañe iblis bu yàggul rek Masaalikul Jinaan gis nga bit bu rëy la ngi toll ca digg milee rek dóor mu dugg Masaalik loolu lay taxawee rek nga xam ne iblis moom dóor nañ ko ay Sëñ Tuubaa ñaata bal la ko dóor rek kenn xamu ko waaw kon daa ram mboole mbindeef yépp ndax nee na li sabab sama tukki bi yàllaa ko namm ci azal ngir ma nekk di ram mboolem ñi ma yaakaar li jamii tilaamis mboolem samay ndonga rek ñëpp rek ma rammu leen kon ñun Sëñ Tuubaa ñu rammu waaw tukki boobu nag bi mu ci egsee bu ko defee lu ñu war a yitteel la ñu xam mbiru màggal gi ñu def ci waxtaan màggal gi day mbir moo xam ne mu war a yitteel ab taalube la ci mu xam ko ndax kat nit ñëw màggal ci sa kër laaj la lu waral màggal gi ngay xiini loolu warut ab taalibe moo tax taalibe bu ne war ngaa jéem a xam laaju ca màggal ga ak la waral màggal ga kon bu ko defee waxtaan wi li ci des moom lañ ci yeggalee màggal gi nag man maa la ci wax lu leer maa la ci wax lu wér loo xam ne bàyyeekoo na ci kilifa
sëriñ Moodu Xayri Jaxate moom sëriñ Amsatu Jaxate. bande yi mi ngi ci internet bi. nee na sëriñ Mawlaay Buso mi nga xam ne moo rendi gàtt bi njëkk a rendi ci màggal nee na moo ko nettali ni mu demee nag mi ngi nii. sëriñ bi dafa am ku ñuy wax sëriñ Moor Xari Kan dafa jóge Gédé di dem Njaareem mu jox aw bëy ne ko sëñ Moodu Buso jox aw bëy ne ko boo yeggee joxal ma ko sëriñ bi ne ko addiyaama. ba mu ñëwee jox ko sëñ Mawlaay Buso ne ko sëriñ Moodu Buso nee na nga joxal ko sëriñ bi nee na addiyaama. ba mu ñëwee jox ko sëriñ bi ne ko sëriñ Moodu Buso de moo ko fi yónnee mu ne ko lu mu doon mu ne ko aw bëy la mu ne ko ndax mën nga ma ko wecceekul ab gàtt muy am xar mu ne ko waaw. ba mu ko waxee loolu sëñ Mawlaay Buso dem ca séeréelu su mu daay sa ne ko ku baax day moo doon wecceeku lu bëy wi ab gàtt am xar. nee na ba mu ko waxee séeréer bi sax gëmewu ko ndax lan gàtt bi daa doon gàtt boo maanaam bëy wi daa doon bëy woo xam ne daa giir te jox ci wolof mooy bëy woo xam ne daa mën a jur te lum jur mu dund te day barim soow. bi loolu amee mu xool ko ne ko lii de tubaarkàlla waaye xoolal ci gàtt yi bu la neex rek nga yóbbu. sëñ Mawlaay Buso xool lu baax xar mu baax yóbbu bi mu yegsee wax ko sëriñ bi ne ko dencal ma ko dinaa la ko laaj. nee na bi mu ko dencalee ba bisub talaata fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum am sa si tolloog 1921 la sëriñ bi woo sëñ Mawlaay Buso mu ñëw mu ne ko gàtt ba ma la joxoon laa bëgg nga rendil ma ko ci sa loxol bopp te boo ma koy rendil nga amal ma ci pësséefu santale ma ci yàlla sama borom te nga feesal ma ko ci sa loxol bopp tojal ma ko ci sa loxol bopp te boo ko defee nga tojal ma nga saamal ma ko ñetti saam benn saam bi nga joxal ma ko ku ñu wax soxna Aminta Buso waajur si Abdou Khadir beneen saam bi nga joxal ma ko soxna Anta Bale Buso mooy rekk soxna Aminta Buso ñetteelu xaaj bi nga joxal ma ko nga yóbbu ko ca daara ja sarax naa leen ko noonu la demee. ba mu ko defee ba noppi nag mu ne ko danga ma amal pëstéefum nag santale ma yàlla ndax bis la boo xam ne suñ borom mboolem lu ma digoon ci teg ma liggéey bi nga xam ne moom laa liggéey woon wanoon na ma ko nag waaye ci bis bii la ma ko jox. ba mu jàllee ba mu def la muy def ba noppi ca la woo maasuk sëñ Balla Faali Jàngaak sëñ Manumbeek mboolem mag ñëpp ñu ñëw mu ne leen mboolem ku fi mas a jaar ci waaju baax am na bis daal di cee tudd Ibrahimu alayhi salaatu wasalaam bisam mooy tabaski daan ne képp koo xam ne yéen taalibe yi aju ci man képp koo xam ne am nga ñaari xar benn bi danga ko rey ci tabaski ngir santale ci Ibrahima yàlla beneen bi nga denc ko ba sama bis màggal gi ñëw nga rayal ma ko ngir santale ma ci yàlla képp koo xam ne amoo lu dul benn gàtt nag lii nag Sëriñ Tuubaa ko wax gis naa imaam bu taxaw ci minbaram weddi ko képp koo xam ne amoo lu dul benn gàtt denc ko ba sama bis bii ñëw bu ko rey tabaski de denc ko ba sama bis bii ñëw nga rendil ma ko xam ne jotewu leen Ibrahima dara man mii ngeen joteel loolu moo wér te gis naa ko taxaw weddi ko nag lii moo wér wax ju wér la nag wér a wér sëñ bee ko wax. waaye damay faral di wax ne ñun day mel ne tabaski ñu gënal màggal tabaski jaral nañu leb ba amum xar jaral nañu dugg-duggal ba amum xar màggal nag ñu bari jëralu leen lebu ginaar sax luñ am rek def ci luñ amut baax na te pourtant tabaski gëraawutoon de yàlla dana la woon boo ko amee rek boo ko amut gëraawut yow nga tegoo ci coono yoo xam ne kon day mel ne yow tabaski yoo ngir yàlla da ngaa tabaski ngir say soxna kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la kon nañu sëriñ bi jaral bu baax a baax mag ñi nag foofu lañ ne woon sëñ mu jaw paxa bi ko sëñ bi nettalee wax nañ ne loolu sëñ Ceerno Jaw laa ko nettalee nee na sëñ mu jaw paxa dane Ibrahima duut am ci man ginaar Ibrahima duut ko am ci man maanaam tabaski du may rey sax ginaar moom màggal ka rek ba loolu bu yëggutoo njaay rek am na soxna suñu wax ne Aliou gii la dëkk xanaa bu yëggul la tàmbali di rey ñaari xar waaye neen ba muy am benn xar ma da koy denc ba màggal tabaski dawut tabaski kon loolu Sëñ Bala Touré noonu lay def màggaluma kon lu mel noonu bari na ñoo xam ne am nañ pas-pas boobu waaye bu la ko yàlla dénkee nag moom defal ñaar yëpp waaye nag bu fekkee yow wóor na la sa poste 18 màggal moom mi ngi ñëw si tabaski jub si na dencal li nga yor ba màggal sañ ko ndax jotewuñu Ibrahima dara de
bu ëllëgee ku yaakaar rabu Ibrahima du la ramu de ñun Sëñ Tuubaa ñu mën a ramu ñun ndax Sëñ Tuubaa lañ dajal moom lañ yaakaar na leer. loolu nag mooy nettali bi nga xam ne mooy nettali zahir bi nga xam ne sëñ Mawlaay Bousso la ko nettali ba mu ko defalee la mu ko def ba noppi mu woo mbooloo mi leeral leen ko ne leen képp koo xam ne bis bi delluseeti na danga ma ci santale yàlla li dale ginaar ba ca gëléem waaw moo tax yooyu barkeel waaw. bi loolu jàllee nettali baatin bi mi ngi ko wax si am satu jaxate da ko woolu mu ñëw boobu si am satu ngi Tuubaa ba mu ñëwee nee na waxtu wu tàng la mu ne ko demal noppalu ba mu noppee mu ñëw ne ko am satu mbir mi fu ma ko bindoon maag yow ak sama borom ne ko bis bi nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ma génn fii ci Mbàkke Bari di dem bis boobu kat suñ borom damaa teg ay nattu ya diis lool waaye ca déwén sa da koo dolli maanaam bu doon fukka da koo multiplier ba muy téeméer ca déwén ca sa topp nee na atum ñetteel ma mu multiplier ko 1000 muy junni nattu yi noonu la diisee ci Sëñ Tuubaa nattu yi gisoo buñ la ciy nettal liñ la ci nettal lu tuuti la des a ëpp fuuf ndax at mu jot lañ koy teg muy gàcceel lañ tegoon daaw ba juróom-ñaari at yi mat fukki at la liggéeyu géej gi fukki at la ardaytuhu asra sinina bi xidam xaalisatan li sil wujoodi wal xidam la wax liggéeyu géej gi fukki at la waaye nag njàmbaarug Sëñ Tuubaa tax na liggéey bi 8 heures la war a tàmbali 17 heures mu jeex Sëñ Tuubaa midi pile mu yeggal liggéey bi di xaar la neen njàmbaarug Sëñ Tuubaa tax waaye liggéeyu géej gi looloo waral nag suñ borom ne ko boo ñibbisee Sénégal doo toog nag da ngay dem gànnaar mottali fukki at yi nee na at bu jot suñ borom dama ko teg ba ma ñibbisi ba ma ñëwee Ceen Jolof la nattu yi tàmbalee wàññi ko la wax wàññi ko nag la wax waxut jeex de wàññi ko ba ni mu ñëwee Njaaréem nee ko ci at moom ma la wax ci la suñ borom nag ne ma mboolem li ma daan teg ci nattu nag bis naka tey teggi naa ko ak canta fi des Sëñ Tuubaa dafa wax ne bisu màggal gi nga xam ne moom la njëkk a woote mboolem lu Sëñ Tuubaa bëggoon di ko yittewoo ak mboolem taalibe yi liñ bëggoon di ko yittewoo ak mboolem xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam liñ bëggoon di ko yittewoo muy leen rek muy ak jariñu ak texe nee na bis boobu la ma ko yàlla jox ndax yaa ngi dégg bis boobu la ma ko yàlla jox waaye nag suñ borom nag am na ful la bis boobu matoon na lépp de waaye nag daa def at mu dellusiwaat nag nee na day yokk loola kon day mel day gën a rëy ndax lan suñ borom daa gore comme que nee na ko ba ma lay teg nattu yi na ma la ko tegee woon laa lay tegee pay gi nag suñ borom daa am fulla ko am fulla la nee na ba ma defaree at mu njëkk ma rek nee na defar na samay mbir defar mbirum ku ma yaakaar waaye nag at mu jot nee na gorek suñ borom a tax mu yokk da koy yokk dolli ma ca nee na ba at day tukki lii may wax nag nii la ko Sëñ Tuubaa nettali si am satu nee na ko ba at day tukki nii lay doxee ndax am satu àjjana amut bis àjjana laa amut bis waaye waxtu wu màggal egsee neexitu àjjana dana dolli ko ba njëg ne tey la bisu màggal suñ borom mi nga xam ne tëlewut dara saa su waxtu màggal agsee dana bégle yokk mbég mi bañ xam ne lu xew bañ laaj lu xew ñu ne tey la màggalu Tuubaa loolu nag maa jël sama engagement bopp ne ku dul Sëñ Tuubaa amoo yii suuf suy dem àjjana jumaa ji dem àjjana màggal guy dem àjjana ñett yi ku dul Sëñ Tuubaa amoo te lu ci ne Sëñ Tuubaa nee na day dem àjjana jumaa Tuubaa ji ni nga ko gisee nii Sëñ Isaa nii lay demee àjjana àjjana benn jumaa nga fay gis muy jumaay Tuubaa genn màggal nga fay yëg muy màggal Tuubaa seen suuf nga gis muy suufu Tuubaa Sëñ Tuubaa moo ne suñ borom ndax mas ngaa bind suuf suy dem àjjana mu ne ko déedéet mu ne ko def ko muy sama suuf sii kon suufa Tuubaa moom ku fi dugg rek raw nga texe nga moo tax na ñëpp màggal si képp koo xam ne mbégum Sëñ Tuubaa sa mbég la te Sëñ Tuubaa moom ku am jom waxuma la ko ñàkk jom nag ndax nit moom bu xasee ñàkk jom man moom waxuma ci moom dara ku ñàkk jom moom ñàkk nga jom rek man limalewu ma la ci dara waaye ku am jom Sëñ Tuubaa mbégam sa mbég la war a doon ndax Sëñ Tuubaa la taaralal lislaam ba nga mën ci dara bu doon ñeneen ñi kase ñi naan mag ñu baax ñeeg nanga mag nang bu doon ñoom kase lislaam fay laa wax nañ delloo njukkal ka ko def nañ fay naar bi xorom si xam ne kii la ñu ber ko xam ne kenn la amul morom lislaam ba muy jooy moom rek a yëkkatiku lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne làmbaay
Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla maay safiyan kullu jiili maay xaadimu rasuli fi sudaani maay ram mu xarnu bi ani niiraani. loolu engagement la Sëñ Tuubaa jël te boobu mbooleem ñii ñuy tudd ñi ngi fi toog tubaab bi xupp ñu tourné la waykat bi wax naan ku baayam demul maamam demul Bamba dem ba ñëw bu santul bu muy gaaral ku gaaral mbiram torox. lu wér la ku sa baay demul maamam demul nee na santal rek ku gaaral mbiram torox. waaw ba muy tàbbi géej mboolem sa maam yaa ngi riigu fii loolu lu wér la di lu wér a wér la ba muy dem ëndu te kenn Sëñ Tuubaa xalima la yar ak daa ak i bagaasi boppam. Sëñ Tuubaa ëndu te kenn jëppalewu ko ci mboolem ku ñu tudd di ko tudd ci tëkkale xamoo la xew. wax na ne li wolof di wax naan ku ne am na lu koy tax a gis sa bopp ne waaw nee na bu dee loolu am na ko ñu ne ko Mbàkke lu mu ne ñu tudd ma tudd kuñ bind ci tëkkale nee na buñ ko defee du ma bëgg lu dul saa taxaw. Sëñ Tuubaa du moromam ku yàlla bind nag laa wax Sëñ Tuubaa du sa morom koo jàpp ni waxuma ko ngir kooka daa am na defal yàlla koo jàpp ni waxuma ko kooko laa wax kooko ci moom laa tàmbalee wax ji. Sëñ Tuubaa du moromam moo tax na ñëpp wuyu si Sëñ Tuubaa ci wooteem bi waaw na ñëpp wuyu si Sëñ Tuubaa ci sant yii nga xam ne lépp lislaam dong la lépp nga xam ne njariñu lislaam képp la ndax Sëñ Tuubaa moom bëggul ku yaakaar yonent bi di texee di ëllëg ñëpp la bëgg ñu texe kon nañ ko wuyu si ci woote bi te jëm ko ber xam ne amul moroom kenn la rek kenn la ci yàlla am. gis nga yàlla am na yónente 124000 la 124000 prophète la yàlla yónni am nay wàliyu bari nañ lool am nañ malaayika loo tudd yàlla am na ci ay ku la laaj lu yàlla néewle nga xam ne lenn rek la ci am bu ragal neel Sëñ Tuubaa la bu ragal de neel Sëñ Tuubaa la benn la ci yàlla am amutum ñaareel Sëñ Tuubaa misli laa yuraa abadan samam kem day nee na laa yuraa abadan doo ko gis de abadan nag daa gudd abadan alif gi baa gi deel gi duniyaa barsaq àdduna moromum Sëñ Tuubaa amu fa loolu nañ ko xam teel ko ber moo gën kat bàyyi ba ëllëg yow man xam ngay am gàcce te boobaa riicu day wees kat nañ teel a ber Sëñ Tuubaa xam ne mii amul morom saahirement boo ko tegee Sëñ Tuubaa amul morom waxuma la ak baatin lim def kenn da ko def li ko yàlla jaral kenn da ko jaral kum ko jaral yëkkati sa loxo ne maa ngi kenn waxuwut ci géej gi ànd ak tubaab bi dem dikk de moom kenn amut lu mel ne te Masaalikul Jinaan gi maa la wax ñaar de réew mii de ku ne bëggoon nga sam sëriñ moom ko nag moom ko sëñ Isa ku la waxut loolu saay waxu la li xew gis nga kum yabu mu neex la nag gis nga boo tàmbalee ci miir bu njëkk ba di dem dawal sa ato ne duma ko xool sax di gëmmu tàngoor wi dana la sonal ba nga xippi xaw a piis suñ jumaa ji ñun te ñun képp ka am nag waaw waaye nag bañ ko amee nag yaatal nañ ci ñëpp mboolem koo xam ne yaa ngi béggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa sa mbég la war a doon Sëñ Tuubaa deful kenn dara te moo defal ñëpp lu baax lépp deful kenn lu ñaaw Sëñ Tuubaa mus sa wax lu ñaaw mus koo jëf kon nag bis boobu nga xam ne mooy safar weer wi ñi ngi ci nañ ci sant Sëñ Tuubaa ba bis ba ñu santale ko boroomam buñ ca jàllee ñu wéy di sant Sëñ Tuubaa ñun itam ba keroog mi del si waat rek waajalaat déwén ndax màggal moom ñun moo amuñu lu dul màggal kon nañu ko sëriñ bi jekkloo ñu man ko te di ko def ngën gaa sell defin sëriñ bi yokku ñuy xéewal bañ ciy def xéewal yu rëy rëy ndax màggal kat sëriñ bi berne la ci wax bernde lu baax nag daa baax jàng alxuraan daa warub jullit bis bu ne daa warub jullit bis bu ne jàng xasida daa warub murit bis bu ne kon lu baax la waaye nag du ci sart nag ba màggalu Tuubaa ku ko deful màggaloo aha kay gis nga boo jàngoon kabiyooy kaamil alxuraan 2 millions xasida te réyoo ganaar màggaloo te am ko màggaloo de waaye gis nga boo reyee benn ganaar te yéene ci boo jëngut daray alxuraan ak jëray xasida màggal nga Sëñ Tuubaa berne la be Sëñ Tuubaa ñu gën a bëgg alxuraan moo ñu gën a fonk xasida yi bu ko neexoon danaan bis boobu kaay leen jàngale laan xasida ak ginnaaw waaye berne la wax te léeg-léeg nga dégg sax ci réew ñu naan
Sëñ Tuubaa jaamu yàlla ak berne mel ne berne ak jaamu yàlla dañoo xaajaloo berne ak jaamu yàlla benn la. berne moom mooy gën gaa kaweeg jaamu yàlla sax jël aw ñam jox ko jullit lim réyee kon berne ak jaamu yàlla buñ ko xaajalati lépp lu baax ci bis bi rek nañ ko def loolu moom mooy wax ji rek. mën nga ne bis bi jaamu yàlla la rek muy lépp dugg ci waaye bu fi nekk xaajal naan berne ak jaamu yàlla ak nangam ak nangam kon nañ waajal bis bi tey Sëñ Tuubaa fekkaloo ñu ko ay déwén te yokk ci suñuy pas-pas bañ mel ci Seex Béthio na meloon yàlla nañ ko mal ci màggal loolu nag murit bu ne sañ war nga koo ñaan nag jàmbaar la de def na ci lu rëy yàlla na sëñ bi yokki leeram yokki ngërëmam suñ borom bàyyi fi mboolem njabootam gi rek ñu yàgg ko taxaw ndax kat mbir la moo xam ne kat bu ñu wax ci màggal taw tudduñu ko rek day nuru lenn te moom daa def ci màggal lu rëy kon yàlla nañu sëñ bi men loo ñun tam loolu ndax sëñ bi mën na ko tëlewu ko yàlla nañu ko defal kon ñu taxawlu foofu di sant bu baax mbooleem TH fii ci teewaay bi ci kër gi sant leen bu baax a baax di leen bàyyi ak sëriñ bi rek mu fay leen ngeen gi fay di taxawlu foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu